bokki jullit yi gannaaw bu nu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal seexuna Seex Ahmadul Xadim noo xam ne mbokk yi noo ngi nii di jeexal am at mi jeex na nu war a dugg meneen at loolu nag dafa am lu ci jullit war a jàng mooy xool at mi nga génn te nga xam ni am at manqué na ci sab dund li nga war a dund am at manqué waat na ci gannaaw at ya ci manqué woon kon yaa ngi gën a jege dee nga xool nag at mi nga génn loo ci def ci lu neex yàlla ak loo ci def ci lu neexut yàlla xam nga ko loo ci def xam nga ko nga seeti sa bopp bu baax ba xam at mi lépp loo ci def ci lu neex yàlla ak loo ci def ci lu ko naqari ak loo ci def ci lu am njariñ ak loo ci def lu ci lu amul njariñ nga càmbar ko seet ko xool la cay sa njariñ nga fas yéene ko wéyal ci at mii nga xam ni moom nga dëgmal seet la cay lor te lépp lu neexul yàlla lor la lépp lu di neen lor la te loolu bari na ci dund yi lool yooyu yépp nga xool ko fas ko yéene dabaatal ci at mii ngay dëgmal fas yéene defar ko ci fas yéene li la dal ci at mii ci googu wàll duuta la dalaat ci at mii nga jëm ndax kat yaa ngi gën a jege dee te Seydina Umar ibn al-Khattab daan wax ni xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu réglé leen seen bopp fii ci àdduna bala ngeen a dem fa réglé wukaay ba ñu di leen réglé wa zinu amalakum qabla an tuzanu peese leen seen i jëf fii xam nu mu toll bala ñu leen koo peeseel bala ngeen a dem ñuy peese seen i jëf seen i yiw ak seen peese leen ko seen bopp fii te fas yéene ba yiw yi wat wa tazayyanu lil ardi al akbar nee na waajal leen défilé bu mag ba waajal leen gaaralukaay gu mag ga al ardu al akbar dañoo wax ni yawma idin turaduna la taxfa minkum xaafiya nee na bu eggee ci ardu boobee nee na bu boobee kookee nga xam ni moom ngeen di dox ci kanamam nee na dara du ko ump ci yéen seen dara du nëbbu ci moom dañoo wax ni nit ki am di rendez-vous ak boroomam ñetti yoon benn ba mooy bisa ruu rote nga tabbi sa bàmmeel diggante boobu ñaareel ba mooy al ardul akbar ba ñuy gaaral mindee fi di leen di fi sàppe ñu jaar ci seen kanami borom nga bokk ca ñetteel ba nag fardan yow dong lay doon wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan loolu mooy sa rendez-vous bu mujj bi men yow képp nga taxaw sa kanam borom mu di la càmbar di la lijjanti mel na yow rek la bind ñetti rendez-vous yooyu yëpp kenn ku ne am nga ko sa borom waaye boobu nag mooy bu mujj bi mooy bi ci gën a tar lu ma ta bàyyi xel la nanu seetaat suñ bopp ci lii nu génn fas yéene dabaatal at miinu jëm mu gën miinu génn tey tuub tey ñaan sunu borom mu dimbaleenu ci kattanam ak mbaaxam ba nu fekkee waat ko déwén te réew di at miinu jëm gën a rafet suñu digganteeg sunu borom gën a rafet suñu digganteeg sunuy morom gën a rafet ci sunu diine gën a rafet ci sunu taalibe gën a rafet ci sunuy jikko yàlla na nu ko yàlla defal ci ndimbalem ak kattanam Umar ibn al-Khattab daan wax ni sallallahu alayhi wa sallam sax moo ko wax moo ni alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baada almawt wal aajiz man atbaa nafsahu hawaa wa tamanna ala allah nee na ki am xel mooy ki nga xam ne moo not bakkanam fii ci àdduna fas yéene di jëf ci loo xam ne lu koy jariñ ginnaaw dee la not sa bakkan fas ko yéene yilif ngir di jëf loo xam ne ginnaaw dee la lay jariñ nee na ki am xel mooy def noonu ki ñàkk xel nag mooy ki nga xam ne daa bàyyi bànnee xam mu topp bakkanam ba noppi nag muy mébét rekk diggante suñu borom lu ne mu yaakaar yàlla dana ko defal te bàyyi bànnee xam mu topp ci bakkanam nee na kooku mooy ki lott ki kooku mooy ki gàtt xel yàlla bu nu loolu dal kon mbokk yi nanu góorgóorlu ci defar Sayyidina Abu Darda daan wax ne àdduna dogan ko nag ñett du ma fi bëgg a dund benn fan ba ca njëkk mooy jekki ba digg bëccëg nga sonal sa bopp maral sa bopp xiifal sa bopp mar ngir yàlla
mar woowu ngay may yëg ngir yàlla nee na loolu bokk na ci yi ma tax a bëgg a dund ci àdduna ab jullit noonu lay mel kon nanu góorgóorlu ci moomale sunu bopp sunu borom moomale sunu bakkan sunu borom te fas yéene di ko jaamu kéem tolluwaay sunu kattan te xam ni dund bi wàññiku na te itam duutu yokk day gën di wàññiku rek nu góorgóorlu ci loolu bokk yi li ci tege mooy réew mi nga xam ne dañ koo bokk nga xam ni kàddu ñaari kàddu yooyu wax genn ga réew mi la war a doon ndax wala tansa nasibaka min ad-dunya yàlla nee na li ma la tëral ci àdduna bu ko fàtte wa ahsin kama ahsana allahu ilayka deel jaamu yàlla waaye deel lijjanti si àdduna deel jaamu yàlla ni ngay lijjanti àdduna deel ni ngay lijjanti àllaaxira deel lijjanti àdduna ndax dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ahris li dunyaaka ka annaka taishu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan nee na jublal ci sa àdduna di ko lijjanti ba mel ne da ngay dund ba faaw maanaam na la yitteele noonu sa àdduna na la yitteele noonu ba mel ne da ngay dund ba faaw waaye it sa alaxira na la yitteele ni mel ne suba ngay dee kon jullit bi wër te am jot waxtu wu nekk war naa nekk di jaamu yàlla wala mu nekk ci lijjanti àdduna loo xam ne moo koy moo te ndax loolu àdduna bi ñuy lijjanti soo ko defee te yàlla tax ci jaamu yàlla gi la bokk looloo tax delloowu ko gannaaw loolooy wala tansa nasibaka min ad-dunya loo ci lijjanti na yàlla tax nee na ngay xër ci lijjanti si àdduna ba mel ne da ngay dund ba faaw waaye da ngay xër ci jëf ngir ëllëg ba mel ne suba ngay dee kon réew mi dañu koo bokk ñun ñëpp nu bokk ci yam ñu jiite état bi ñi jiite diine ji ñi jiite politique bi ñi jiite aada yi ñi jiite ak sama classe bi nga xam ne jiite wuñu dara ak ilimaan yeeg jàngkat yeeg dongay daal ñëpp ñoo bokk yam ci réew mi buñ ko doon ñu séddale kenn série tolloo kenn du coppale sa morom dafa tolloog nag mbooloo mu am ne am nañu war a jiitu lu ñuy defar am na ku ci war a jiite ñu jiital ñi ne defar leen waaye ñun ñoo bokk yam ci réew mi képp kon lépp luy defar réew mi waruñ cee noppi waaye lépp lu koy yàq it waruñ cee noppi képp ku la ni yow mi imaam ji wala yow mi sëriñ bi waroo wax ci diine xamul diineem wala am na lu ko ca nekkal képp ku la ni waroo wax ci àdduna képp ku la ni waroo wax ci àdduna képp ku la ni waroo wax ci politique gu réew mi xamul diineem wala am na lu ko ci nekkal waaye kenn gënte placé xutbakat beeg imaam beeg borom xam-xam bi muy lijjantil nit ñi seen diine ak seen àdduna kenn gën ko ci placé kon noo xam ne réew mi noo ko bokk lépp lu koy defar ñun ñëpp noo ci yem lépp lu koy yàq bu yàqoo ñun ñëpp noo koy bokk dund bu defaree ñun ñëpp noo koy bokk dund te réew mi jamono yi ñu toll bari na coow te demoon na ba mel ne lu dal ndax suñu borom dimbali nañu ba mu soppiku ba noppi nag coow yu bëgg a continuer te coow yi mëtte wayafal assemblée bi bari na coow marché yi bari na coow fenn fu ne coow laa nga fa te coow yooyu yëpp bu ci nekk am na lu ko waral te coow nag mëtte wayafal assemblée bi moom ku ne xam na ni coow li ku ne li ko xam na ni coow li ko waral mooy ñi fi nekkoon ñoo fi jógagul te bëgguñ fee jóg lépp lu leen fay jële waxuñ ci dara buñ sañoon ñi ëpp ci ñoom ñu baax ñoom duñ mel noonu waaye ñi ëpp ci ñoom buñ sañoon réew mi yëngatuwaat ba jaxasoowaat ba ñoom duñ fi jóg loolu rek mooy seen yitte kon coow li ci assemblée bi wërta jaaxal kenn loolu nag saafara gi mi ngi ci responsabilité ñu jox réew mi wërta bàyyi coow yi di wéy ndax coow yi day yàq waaye du defar na seet nu mu ko réglé ndax ñoom lañ jox réew mi ñu yor ko ñu war ko yor te coow yi du dara lu weesu bëgguma fee jóg bëgguñu fee jóg bëgg réew mi jaxasoowaat képp boo déglu seen wax loolu rek la loolu nag waruñ ko cee baax li ci tege mooy marché yi ak defaraat yi nga xam ne moom la ñuy defaraat ci mbedd yi dëgg la defaraat baax na waaye defaraat yàq loo mën te defarit baaxul te defaraat gi ak yàq gi ci ndax dara nekkul ci gannaaw ndax coow lu jural na nit ñi mer ndax koo yàqal mu mer te ku ne xam na ni loo xam ne ay at mi ngi fi marché yi trottoir yi taabal yi ñuy wax ay at mi ngi fi maire yi di leen ci bàyyi yenn yi maire yi leen koy jox yenn yi ñu di leen fekk di leen fay patente ñuy fay ba muy at yu bari ba loola mel ne lu dëgër ñu xëy na dañ koy dindi ci benn bis war nga xam ne da nga yàq lu bari loo xam ne mënoon ngaa defar te doo ko yàq kon defar baax na waaye mooy tandi ko yàq it baax na mooy tandi ko yàq moo gën defar ndax bu defar ci mooy tandi ko yàq lay tàmbalee te lu dund ay at nga xëy falaxe ko ci benn bis war ngaa xam ne yàqal nga lu bari yow nag mën naa am yëgoo ko waaye yàqal nga ñu bari te na nga yàqal neexu leen
te it nag wolof Njaay dañ ne làngub noonu du woyof ndax ku mer dem ca ndax loolu dara nekkul ci gannaaw ndax loolu dara nekkul ci gannaaw ndax am na ñoo xam ne lépp luy jax réew mi bëgg nañu lépp luy jax réew mi danañ ci jublu dañ ko man te it nag merloo nit ñi ba ñu wëlbati ko waan mer naan seen wun lii dañ noo wor dañ doon nangam ak nangam te yooyu ceew ma ngi tàmbalee jub te yooyu mën naa ñàkk kon ni mu fi nekkee woon yi ñuy saafara baax na waaye yi ñuy saafara ni mu fi nekkee woon noonu lañ ko war a saafara ndànk-ndànk waaye waruñoo xëy rek kilifa jiitu di joxañ ñuy falaxe nga defe ne yaa ca ne di yàq rek kilifa jiitu di joxañ ñuy falaxe lu fi nekk ñaar fukki at fanweeri at kilifa jiitu ñu falaxe ko ci benn bis ñaari bis ñu naan nii baax na mbedd yi yaatu na waaye yàq nañ lu bari yàqal nañ ñu bari loolu nañ ko xool bu ñu xool rek defar gi nañu xool ni ñuy yàqal nañu xool ñuy yàqal ñi ngi yàqal nit ñi defar gi baax na naam kenn waxul foo xam ñëpp ko bokk kenn occupé ko dañ koy tere wërte am waaye nag nañ ko dindee ndànk nag nañ ko dindee ni mu fi nekkoon nañ ko ni dindee waaye xëy falax ko ci benn bis loolu yàqale te yàq baaxut ku bëgg a defar doo yàq te nag loolu ñu wax ne langug noonu du tuuti ndax ku mer dem ca koo yàqal mu mer te bu meree dem ca sa langug noonu kon nag loolu ma ni te it loolu ma xalaat ñu bari ko xalaat ndax dara nekkul ci gannaaw ndax amul ñuy jax nit ñi ngir ñu yëngalaat ndax amul ñuy jax nit ñi ngir loolu lu ci nekk mën naa nekk néew ma am na ci waaye lu ci nekk mën naa nekk ndax am na ñoo xam ne bu réew mi ne yëngoo moo leen gënal loolu moom yéen ñëpp xam ngeen ko loolu nag kenn waru cee noppi yéen ñëpp kenn waru cee noppi ku ne war nga cee wax loo xam imam bi xutba war na cee wax borom xam-xam bi waaraate war na cee wax ndax noo bokk réew mi lu koy yàq nañ ciy wax lu koy defar nañ ciy wax te am na loo xam ne day yàq waaye defarut bu ni rek defarat ak yàq la ndax lépp luy mernoo nit ñi lépp luy génnewaat nit ñi ci mbedd mi loolu ak yàq la gënut kon nag nañu góorgóorlu te it nag gëm ne réew mi dañ cee war a wax noo ci war a wax bul gëm mukk ne imam bi wërta wax ci politique wërta wax ci réew mi bul ko gëm mukk bul gëm mukk ne kilifa diine gi wërta wax ci réew mi daa war a noppi bul gëm mukk ne nangam bul gëm mukk ne sa mbekk mi moom lii moo yilif lii nang boo waxee dañuy def leen nangam boo waxee dañuy def leen na ngaa far fii ah kay far sax dara néew ci faral fa dëgg na rek faral fa dëgg na waaye far dara néew ci ñaari ginaar sax buñ doon xeex nga am koo ci faral doomu aadama mënta ñàkk far yàlla moo ko bindee kon nag far di ko nëbbu moom ci naafiq la bokk faral fa dëgg ne li bon mooy far fa ay caaxaan ne wax far fa ay fen ne waaye fa dëgg gën a nitu dëgg ku ne dafa war a booy wax luy defar booy wax dëgg te yàlla tax te teg sa borom ci sa kanam ñun ñëpp ne di wax ci réew mi ñu dal gii nu am ñu bañ a nangu lu koy yëngalaat ñëpp nañ ci wax dal gii nu am ñu bañ a nangu lu koy yëngalaat te lu mën a am la nañ ko bañ a nangu nañ ci góorgóorlu yàlla nañ ci yàlla dimbali nag jàpp naa ni sunu borom dafa nangu ñaan yi moo waral lii lépp ndax li doon ñaan ngir réew mi soppi ko li doon ñaan ngir réew mi dal ñaan yooyu yëpp sunu borom du ko delloo moo tax yi yëpp ay ragalaat rek la jàpp naa ni du mujj fenn kon nag yal na yàlla jàmmal réew mi yal na yàlla jàmmal réew mi yal na yàlla jëme réew mi kanam yal na yàlla aar ci sunuy noon ba du ñu mënal dara du ñu mën a jóge ci bitim réew ñëw di ñu jaxasil sunum réew ngir bëgg fee am doole yal na ci yàlla musal yal na yàlla fab doole réew mi teg ko ci sunuy loxo te aaral nu ko ba kenn du ko mën a yàq. Astaghfirullah li wa lakum.